que man lii dafa maa neex maanaam sa jaaxle gii nga jaaxle fii ne nii ah traumatisme bii ngay dund yaakaar naa moo gën moo ma dàqal ma lay dégg biir kaso xam naa Mansour Faye maanaam jaaxle gi ma gis traumatisme gi ngay dugg stress bi ngay dund nii ma koy gis nga koy dund yaakaar naa man ak sénégalais yu bëri moo ñu dàqal ñu lay dégg biir kaso kon gars yi nañ ko téye fi ñu ko téye nag bu ñu la libéré kon bu ñu la waxagul lii lan lay toppee. xam nga sooye bu jóob dama ko dégg mu wax lu reetaan la lu xoromu waa ji bi mu demee di mooy jabar di jàpp ko ñu ñibbisi ci kër gi toog mu toog ne faax ci digg lal beeg kilot su ndaw si ndeysaan jabar ji di jaagari rek di ko romb di dema koy ñëw tegal ko reer mu reer tàngalal ko ndox mu sangu ñëw xooj ko daggal koy weyam may ko ndox sukk jëndali ko xelli ko zi mu naan ndaw si lal kii fëgg lal bi xam nga def daraawam bu weex jaagar yi xam nga jël mbàjj mi ñëw teg def seen yooyu ñuy sol yu ndaw yooyu ñuy sol guddi gi chemise de nuit ak ñoom it seen tëdd xam nga te daal ventilo bi fay lamp yi bisu ko na ko mon cœur à demain inchallah rek waa ji pétard jóg waaw jëfru nag di nga wax nag libéré ma di nga wax jabar ne ko lu may wax lan la mu ne ko di nga wax waxal ak man maanaam waxal li nga bëgg a wax ndaw si na ko lan mu naan ko waxal il faut nga wax li mënul nekk du mënul tëddee noonu faaw nga wax man situation su boobu waa ji nekkoon ci même situation bi la Mansour Faye nekk sóora mii alaay agi Mansour Faye moo xorom rek Mansour am nga 2 minutes sa temps am nga yii merci beaucoup ay Mansour yaa ngi ci guddi yi bët si tegul de sóora doo dem doo dimbali sa bopp ngir yàlla sóor li ngay jën ci billet d'avion bëri na de doo ko dajale nga jox ñu ko fa def dóor avance gouvernement bi fi nekk nga dóor avance au moins sóora yaa nga gën a ñemee fitna man oui ma s'il vous plaît Mansour dangaa xamul fan lan lay topp wala lan lay toppee du lan lay toppee xam nañ yow xam nañ ñun Sénégal yëpp xam nañ ne yow xam nga liñ lay toppee maanaam sàcc la ak luubal defe naa ñun ñëpp jàpp nañ ne ay sàcc ak luubal ak yooyu lañ lay topp maanaam alal joo xam ne si fa nga ko waroon def defoo ko ci lu la dénkoo na nga ko waroon gérer woo ko noonu ñun lii lañ njortu ne moom lañ lay toppee te yow it xam nga ne lii la maanaam fu lay toppee nag moom nga xamagul ndax sóoro dangaa réglé wul de te Macky Sall it dalaa dimbaliwul dalaa jox lu ne sóoro yaa ngi woon fépp sóoro yaa ngi woon ci tali yi transport bii je pense que damay tàmbali ci tàmbaliment ba parce que 2014 ba 2019 Mansour yaa yor l'hydraulique ak l'assainissement ku ne xam ne fi diggante bi liñ fi jànkoonteel ci wàllum inondation te it gouvernement Macky Sall chaque année lim doon ndamoo mooy yëkkati naan tant de milliards dugal ko ci assainissement bi ak hydraulique gi te ñun Sénégalais yi yor suñuy bët tey dund ci biir dëkk bi xam ne lu ñu wax na ci milliards nattal nañ ko inondation ak ñun li ñuy gis ci inondation ça fait diamétralement opposé ca comme yàlla ak yàlla yi kon Mansour
mën nañ laa toppee foofu. Sora de 17 avril 2019 à 2020 1er novembre nga yor fi ministère de développement communautaire et de l'équité sociale des territoires jamono ji nekkee politique gu Macky Sall mu dëgmal lii di l'équité sociale ak li plus territorial aménagement nangam baat yi ñu ko ëpp jamono ji ëppee baat yooyu di génn ci gémminu Macky Sall boobu la ko dénk jël ca injecté ci ay milliards yu bëri Mansour jamono jooju yaa nekkoon ministre boobu noonu de développement communautaire rek ñoom it seen ba tey ji nii may wax ak yow Sénégal sentirul boppam ci fu mu nekkee avec quelque chose ci ministère boobu noonu maanaam fu mu changé rek fu mu doxee ak malgré milliards yi ci Macky Sall injecté yëpp ndax dafa nekkoon au cœur de sa politique ci jamono jooju xam la Sora le 17 juillet it maanaam yow daal 10 ans def nga ko ci maire wu fii di Saint-Louis foofu it lu ne mën na la faa topp ndax Saint-Louis scandale yi dafay dégg place Faidherbe ba dong je pense yow rek boo tëddee rek jay saa da nga tëdd ba yàgg nga yeewu tiit ci nelaw na yeef place Faidherbe ba la mën nar a toppee branchement de l'eau yi jóge ci lac ba fleuve ba directement ci yenn tool des accusations ay nit ne Mansour Faye mii njortu nañ ne daa am ay branchement yu jógee directement ci fleuve bi dem ci ay toolam du samay wax ay waxi yenn nit ci la dem ko for ci internet bi ma ni loolu yi jàpp naa ne yenn saa yi nga tëdd ba yàgg tiit ci nelaw jóg na bërëb ñu ne Mansour lu xew nga ne branchement yi est-ce que du moom lañ mën a toppee Sora pour fàttali nag sénégalais yi ministère des Sénégalais des infrastructures des transports terrestres et du désenclavement Mansour yaa ko yore de 1 novembre 2020 au 2 avril 2024 mu nekk ministère boo xam ne maanaam li la dugal mooy dañoo dugg rek ñu naan gone gi yor assemblée nationale bi mu toogee li mu wax ci scandale yi nekkoon ci ministère bi mu la donn mooy infrastructure terrestre te yaa ko yoroon Air Sénégal aéroport AIBD scandale yi ngay dégg yépp ñu koy wax ministère bi mu nekkoon tutelle maanaam direction yi ñuy wax seen scandale ministère tutelle bi yow woon ak liñ ciy def ci milliards pour tëli projet de désenclavement bi nga xam ne 5 ans yu mujj yi presque mooy politique bu Macky Sall projet de désenclavement mooy def ay tëli yëpp yenn ci dëkk yeeg dëkkaan yi te amul tëli bu ci yegg yëpp lañ caa suy affaire yi poudre bu xonk bi banoona goudron bi ñëw ñi naan lekk nañ tëli ba jëmoon fii ñi naan orienté nañ tëli ba jëmoon fii ñi naan Mansour Faye woon sa diggante yàlla nelawoo ba yàgg nga yeewu xëxët sa jabar xët la na la Mansour lu xew nga ne ko yaakaar naa ministère des infrastructures transport terrestre et des désenclavement lañ ma nar a toppee Mansour lii sa problème dangaa xamul lu nu la nar a toppee te man nag jàpp naa ne sax nag Sora fépp lañ lay topp Mansour Faye du nelaw demal toog Mansour réew mën a ko génn Allah xam te gars yi nag ba mënoon yow nan la ba fekk 1 an parce que man lii dafa maa neex maanaam sa jaaxle gii nga jaaxle fii ne nii traumatisme bii ngay dund yaakaar naa moo gën moo ma dàqal ma lay dégg biir kaso xam naa Mansour Faye maanaam jaaxle gi ma gis traumatisme gi ngay dugg stress bi ngay dund nii ma koy gis nga koy dund yaakaar naa man ak sénégalais yu bëri moo ñu dàqal ñu lay dégg biir kaso kon gars yi nañ ko téye fi ñu ko téye nag bu ñu la libéré kon bu ñu la waxagul lii lan lay toppee ala yaa si Mansour Faye boobu dina gaañ ci diggante bi kii wax xaramu